wéetal yàlla mooy njëlbeenug diine mooy mujjug diine. ku ne làcc fi barab di waaj a faatu genn kàddu dong la ñuy sàkku nga wax ko muy laa ilaha illa allah. kenn du la tiim naan la waxal lii mbaa laa, dañ naan la waxal laa ilaha illa allah. mooy firndeelal ne ci lii nga nekkoon. ku dugg ci sa biir bàmmeel itam daanaka lañ lay laaj yëpp mooy daf lay résuméel sa dund. lu doonoon sob téere, ku doonoon sob yonant, ak jan diine nga doon jaamu borom bi subhanahu wa taala. borom bi nee na amul wenn xeet lu may yebal naa fa ndaw la leen dong la leen doon wax mooy ubudullaha wajtanibu taawut. wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an jooju an tafsiriya la, an mufassira mooy an ju ñëw ci ginnaaw qawlu wala loo yor maanaam qawlu. an ibudullaha wajtanibu taawut mooy jaamu leen yàlla te ngeen moytu at taawut. taawut mooy lépp loo xam ne dañ koo jox dayoo bu mu amut, dañ caa jàll aw xob, li olof naan dangaa jàll xob. weñ gi jàppeetoo ko ak weñ, ndax boo ko jàppe woon ak weñ kottu doo ko raay. garab gi jàppeetoo ko ak garab, nekkoon nga yam ci di kerlu ci garab gi ak di watt meññet mi, waaye yaa ngi koy wër léegi, kon yaa ngi jéggi dayoo, yaa ngi jàll xob. nit ki itam jàppeetoo ko muy ab jaam dong, waaye yaa ngi koy jox cër yoo xam ne cëri borom bi la subhanahu wa taala. loolu mooy at taaxut. te bala ngaa ji da ngay ruuj. fa man yakfur bi taaxuti wa yumin billah, jawaab ba mooy lan? faqad istamsaka bil urwatil wusqa lan fisaama laha. da ngay ruuj ba àggal déjjati garab yi, setal tool yi bam set wicc nga soog a ji. ndax laa ilaha illallah dañ koy ji. kalima tayiba ka shajara tayiba asluha thabit wa faruha fi sama. sa xol bii mooy suuf si, dañ ciy ji baat boobi muy baatu laa ilaha illallah. borom bi tuddee ko kalimatu taqwa wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanu ahaqqa biha wa ahlaha. da nga ko ci ji. su ko defee nag boo ko ci jiyee meññant ma wanqaas ya ndeysaan day jolli jëm asamaan. asluha thabit wa faruha fi sama. jamono ju nekk ndeysaan tuuti ukulaha kulla xiin bi idni rabbiha.